salaamaaleykum maa ngi lay nuyu dafa am nag ñenn ci askan wi ñoo xam ne dafa mel ni ci biir kaso bi lañ jàppee ne fa la ñuy mate nit daal fa la ñuy mën a mottali ko fa la ñuy mën a exprimer parce que foofu mën nga faa jaay fi gëree buñ génnee ci biti nag te foofu sax dafa mel ni fa lañ leen di gën a entretenir am ci ñoo xam ne ñemewuñu te bu ñu ñemewut ñu mel noonu la ñuy wax loo dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci langue politique bi du xel mu ñu yor askan wi wàcc nañ leen. suñu demee élection duñu am parrainage ñooñu ñooy jàpp di entretenir Mass ak Assane Diouf gi nga xam ne amuñu jom ma dégg nag lu mu wax loo xam ne ci biir lu mu wax ne dajale fa ak président Diomaye di jël mbir mi koo dégg muy wax ba naan li ma ci xam yëpp duma ko wax xamal ne xamul tus lu mu ci xamoon da koy wax amul bàmmeelu biir amul matière bu mu mën a wàllee ci penc bi moo tax lu ngeen dégg muy Mass ak Assane Diouf ku wax ba noppi rek naan li ma ci xam ak wala duma wax lépp wala nag xam leen ne xamul tous lu ñu xam wax ko ñu maase ànd teewlu Assane Diouf ma ñëw jàngatal leen li nga xam ne moom la wax. li tax xaaruma ko woon ki nga xamante ni mooy président de la république bu Sénégal tey bis buñ ko jàppee dafa ñëw fekk ma central. Bassirou Diakhar Diomaye Faye bi mu ñëwee rek policier bi ubbi giri bi mu dugg. mu ne salaamaaleykum dafa wëlbati ko rek jàpp ci giri yi wéer boppam boobu man maa ngi wéeru ci miir bi. ma ne ko Bassirou. foofu dund ngeen fa loolu ensemble. ma ne ko Bassirou mu tourné. journaliste bi mu tourné rek dafa soulagé grand Assane. kaal bi ma ne ko kaay mu ñëw fekk booy yaa ngi toog di waxtaan ak ma ne booy puus leen bi puus ma teg ko sama wet. uya dégg leen waa ji te ñàkk ma ne ko mën nga sumi mbubb bi ba pare boo amee kenn koo mën a yónni. xam nga yónni ko. mu indil la kii parce que lii mënoo ko nekkee fii. c'est ça yaa ngi dégg. c'est ça ma ngay dëggal de xam nga ma woo sama benn jarbaat mu ñëw police. maanaam fii ñu taxaw ci maanaam lan moo nekk ci benn président Bassirou bu ñu jàpp kaso koo xam ne mosuñ ko jàpp Assane président Bassirou mi ñuy wan wuute naag miñ xam ñun président Bassirou nit la koo xam ne. amul benn mbir boo xam ne tey dañ ko mën a fekk si teg ko ci deram lu dul dañ ko jaay doole amul leneen lu dul loolu bi muy wax sax wax ji ci Macky Sall la gën a jam parce que colonisation maanaam ki leen bëgg a waaye di loo kooku lay waxal loolu benn la beneen bi mooy biñ koy jàpp si am na ñoo xam ne ñi ngi dem di ko jàppale muy Abbas Fall wala ñeneen ak ñeneen dem taxaw président Bassirou ci boppam moo ne leen bàyyi leen ma dem kooku daaray ragal man ngaa gis nag jëmmam nii mu jàpp ñàmburam nga a wax leneen mais daaray ragal du président Bassirou doxul ci moom te man dinaa ci am du dangaa témoin man dinaa ñëw wax li ma xam ñi dégg xam ne li ngay wax da ngay yàq der da ngay tappale maanaam da ngay fen dèjà sax am na fen yu leer yoo xam ne mi ngi ci biir danañ ko décortiquer mais nit ki ñëw ëndaale mbubb lañ ko jàppee la yore nit ki ñëw jàpp ci giri bi lu mu mësul xam la est-ce que dafa jooy wala dafa yokkat wala dafa nangam yow la kaso sàppi xam nga ko la fekk ko la njëkk ci biir néeg moo lay wax yow c'est très normal nga xam ne bloc wala nangam du ko fa mënuñ ko nekk ci fu demee noonu liñ ko waxal noonu lan moo ci extraordinaire may wax journaliste bi di layam c'est ça di dëggal te li ngay wax dara nga ci xamul yow Mouhamed Diop ci tappale rek nga nekk ñu ñëw nag ci bu ñu dégloo Assane ba pare maanaam nee na waaw benn waayam boo xam ne wala benn jarbaatam boo xam ne police Assane dama lay xale fii Macky Sall moom kenn ku ko yeboon yeb koo xam ne ci takk der yi ba ñu placé Assane fii mu la fay wutali privilège wala nangam amut ñu may la nga wéyale ma génne say fen benn numéro bi mu wala soxna si bu indi la waaw loolu ci nekk foofu waxtaane lu bari nga soulagé ko dalal nga soulagé ko Mohamed wallahi waaw mu dénk ma boppam ne ma yow mën nañ laa bàyyi mais man wóor na ma ne damay dem kaso parce que sama gars yi ñi takkal nañ leen bracelet ñi jàpp nañ leen lii lii maanaam li ma wax yëpp mënu ma ko nettali. nee na mënu ko nettali te wax na lépp xam nga ba pare daal ne ma bu ngeen génnee grand bu ngeen xeexul Macky Sall moom c'est fini xam nga Mimi la soxla te bu jotee ci moom rek ñun ñàkk nañ. suñu parti tas nañ ko c'est fini. fen yu rëy yaa ngi nii suñu parti tas nañ ko président Bassirou Diomaye Diakhar tëj nañ ko ci kaso bi mu jiitoo fa Ousmane Sonko juróom-ñetti weer ñu jàpp président Ousmane Sonko
biñ ko jàppee ci lañ tas Pastef nga ne ci jotaay boobu président Diomaye dénk na la boppam dénk boppam ki ngay dénk sa bopp lan la da ngay génn boo demee nag ma taxawu ci njaboot gi wala nangama nangam wala nang ma waxtaane comme kasob yonent yàlla yusufu bi muy firi lay gaa yi gént yi ba pare wax leen na ngeen ma waxtaane loolu de laa jàpp ne mooy dénk sa bopp li nga fi wax du dara lu ci mën a wane ne waa ji dafa laa dénk boppam wala nangam ak nangam nga boole ci fen yu rëy nag yoo xam ne maanaam ci saasi laa la koy dajjil juróom-ñetti weeri yàlla du 8 heures de temps de du 8 minutes du 8 secondes nag te li nga wax nii ci 8 minutes la xajul sax maanaam 8 heures de temps sax ëpp na ci parti bu tas Assane Diouf yaa mën a fen da ngay jaay gëree lu mais doo dara ay ree damaa jàpp ci bi ma daj jàkkaarloog Fallou xam naa li ma la wax nii mën na laa naqari xam naa duma comme li Fallou wax ne bi la Assane Diouf na ree noq bëggee noq maa la àtte te fekk ci ngeen xamee ne Assane du li muy wax maanaam li muy diw xeeñu ko daf lay wan koo xam ne ku askan wi di défendre askan wi wala nangam altercation boobu Fallou di wax lenn la dafa waa joo xam dafa yoroon ay ndox booba bi ñuy mars pour ñoom maire Amédia ak yooyu man maa ngi ci manifestation amoon ay handicapé yu ci ñëwoon benn handicapé yi ñenn ci ñoom kenn ki man maa ko doon puus di doxaale sonn naa ci puus bi biñ doxee ba yegg si booru rue 25 niñ taxawee noonu ma ñëw am ku ma ñaan ndox mu yor ay pagu CO yi di jar 100 francs ma ñaan ko ndox mu ne ma taxaw koo jóg baatu taxaw koo jóg boobu may xool parce que jàpp naa ne ni mu xëy ci affaire soit am na ci mbokk wala dara ci laa effacé wu tuuti dem quelques minutes ma ñëw ne waa ji sëñ bi da nga am mbokk ci ñi defal manifestation maanaam ñi jàpp mu ne ma waaw ma ne ko kan mu ne ma maire Amidia ci laa ñëw nag waxtaan ak waa ji xaritu Assane la nag xam naa wala ñoom ñoo ànd wala xam na leen xaj na ma ne ko sa waay mu ne ma ne est-ce que xam nga ñi jàpp aw ma ci benn mbokk pour li may wane mooy man maa ngi ñëw di manifester du pour dama ciy am mbokk moo tax may manifester dama ko def pour ñoom te Sénégal tax ma ne ko aw ma ci mbokk pourtant ñëw naa ji dox mu ne ko ma ne ko beneen bi mooy yow même bu ma mareen tey ba daanu buñ xamee ne yow yoroon nga ndox joxoo ma ko wala rawatina ma ñaan la ko nga bañ yoon da lay teg loxo parce que da ngaa def li ñuy wax non assistant à une personne qui est en danger maanaam da ngaa fekk ku nekkoon ci diggante mën a faatu te wàllu woo ko ci la Assane Diouf jóg daal ne yow sawaay moom ndoxam du la may ci laa ne ko mais grand yow li ngay woote ci Sénégal yëpp muy wane ne yow da ngay def pour nit ñi pour jàppalante pour nangam yow ndeke nii nga mel ma ne ko yow beneen ndeke yow doo dara ci la ne kan ngay wax loolu daal di kii ma ne ko ñëwal na neex taxaw fi ma taxaw defaraat sama taxawaay pour xaar ci la ñëw bon Fallou ñëw ne wala non daal di téye dox suñu diggante lii la demee yooyu la gars yi di teg ak yooyu ñu ñëwaat ci ba tey feni Assane Diouf yi di jaay ne moom gëree la ñu ñëwaat ci li mu wax Yacine Fall day wane naan ay bala may ñëw sax ma ñëw ci président Diomaye ba pare man président Diomaye dem naa seeti ko Cap Manuel yàlla dafa waroon ñu jàppandoo woon ko moom ak koo xam ne moom la ñuy wax sama beneen xarit bu ñuy wax Ababacar Niang ok gis nga Ababacar Niang moom bi ma leen di seeti moom président Bassirou li ñuy wax Isnul Abrar laa leen yóbbaale la Isnul Abrar boobu bi ma yeggee président Diomaye lañ njëkk a indi sax moom laa njëkk a gis bi ma ko gisee ba pare doo gisandoo ñaar ñi à la fois ñu yóbbu ko mu delluwaat ñu indiwaat Ababacar Niang bii may wax mi ngi may dégg mi ngi suivre bi ñu indee Babacar en même temps dañoo indiwaale président Bassirou keneen ku ko doon seet keroog sax maa ngi jéggalu waa ji nga xam ne mi ngi ñëwoon pour seet si président Bassirou ndax man gis naa ko man sama gisul bopp mais biñ leen indiwaatee moom Babacar dafa toogaat den deg Babacar may waxam mais avant Babacar ñëw dama ko wax bi ma koy seet di ko masaw mu ne ma diw Cissé ma ne ko mu ne ma ñun réew mi am na ñoo xam ne faatu nañ kon fii ñu nekk nii lii du dara président Bassirou moom bokkoon na ci ñi préparé wu ne 20 ans lay jël parce que xamoon na li gars yi doon def yàlla ñu bëgg mottali lii mais kooku nekkul woon nit kuy xool lii wala laa nga gis ko les jeunes dëggu yow ma fa dem sax moo lay dalal moo lay waar man dund naa lii man lu wóote nag li Assane Diouf wax teg ko ci ay fen te li ma leen wax nii bu ngeen woon Babacar mu wax la lii
bu ngeen woon Babacar mu wax leen li ak ñeneen ñoo xam ne xamoon nañ président Bassirou ci biir kaso bi lu mu ñëwoon da koy bokk ak nit ñi ba ci ay savon yi nga xam ne noonu lañ leen doon séddale ak yooyu da koy dagg nii yore ko ndox sax mu ñuy yàq foofu ak leer gaag ak nekk ñu bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi ko doon organiser foofu ña fa jaar ñëpp xam nañ loolu mu taxaw di fen yu rëy yi yegg nag ci tuumaalaale Yacine Fall soxla moo ko sax mbindaan sama kër ñoo nekk ndowoon Amérique xam na ma bi muy ñëw di toogaanu booy bi sama dernier jour sax ñoo añandoo moom Yacine Fall xam na ma bu baax te man sax daf ma daan yëkkati ay kàddoom di ma ko féetale pour rek defar place am kooku danger la ci suñu justice bu dee Bamba Cissé xamante nañ bu baax le révolutionnaire la may woowee mais depuis mu demee beneen côté bi man ak moom sawa la ñu seet man gaw ma nit comme ni ma la ko waxee principe dafa am ñoom ñetti déggal waa ji di ñëpp am fen ci naan kenn ku mu principe nekk dafa ci am moom solo yéen da ngeen am dara ci bu dee principe keneen yow nag moo xam ne Déthié Fall moo gën a bonati bon la def parce que kooku la ñu bàyyi suñu lépp Bart bàyyi këram Bougane bàyyi fii bàyyi siège am bàyyi léppam ñuy dem siège am di dajaloo kenn nettaliwu ma maa fa daan mujjee jóge maay dem jëli lekk yi am tey xoolal mooy wax Assane ma ne ko non bàyyil ma dem man maa daan dem KFC di jëli lekk yi nga jéggal ma ci kàddu bi xam nga di jëli lekk yeeg yëpp bon ñu ñëw fii ci kaaw Déthié Fall kaaw Déthié Fall bi Déthié Fall dafa wax ak Khalifa Sall dafa digaaleeg Déthié Fall digaaleeg Pire Déthié Fall mi Khalifa di waxal ak Pire mi Khalifa di waxal ñoom jàpp nañu ne Khalifa kilifa Barthélemy mooy wax ak ñoom Barthélemy bu amee kuy wor Assane Diouf mais Barthélemy la moom mi wor Khalifa mu dem waxe ki nawleem ba pare ndekete moom dem na waxi ji ak Bougane waxi ji ak ñoom Pape Djibril Fall taxawal sàmm sa kàddu boole li leen neex ak li leen naqari buñ ñëwee ci wor li ngay wax tey ki nga àndal tey muy Barthélemy Dias ba tey sax ci président Bassirou maa ngi koy wax daal di ne président Bassirou di wolof di wax kóllëre wala li ñuy wax ku ko fecc mu jig la dañ la ko giiñ waaj yow ak li wolof di wax yéene néeg la borom ma cay fanaan Bassirou Diomaye bu ñëwee ci moom lan la yéene Sonko mooy demoon palais moo tax Ousmane Sonko mii ngeen dëkk di ko jéem a yàq bay boo ngeen lebal ko lu baax Sonko loo ko lebal histoire wane na ne loolu la yàllay fay ku ko songu sànku président Bassirou mi ko yéene woon lu baax yéene ko palais tey moom moo fay yeewoo waaye Bart mi ko yéene woon waaye di torox ñàkk lépp tey moom moo ñàkk lépp pour commencer moom moo ñëw ne ko sama doomu ndey xëy jaay ko tey bu jotee ci mairie Dakar grâce à Sonko mu war ko yàlla wan na ko bu nekkee ne kaaw Déthié Fall mii ngeen di wax ni ma leen waxee noonu la demee Khalifa embarqué leen ci mbir ndekete Bart war na leen dem taxawale sàmm sa kàddu yoruñ dara dugg nañ ci ba pare Pire dugg na ci ba pare boo xoolee Pire yoroon na ñetti député lan la am benn ku dul Anta Babacar Ngom maanaam sorte woo ci Victoria war waa taxaw Dakar war ñëpp ànd ak yéen ngeen naan ko yow la nangam mu leen di tuur ab xaalis tey lan la ko jariñ askan wi dañ ko jëpp yow doo modèle doo tus war yooyu bi mu amee nag Déthié xam ne ñi dañ koy fontoo mu xëy bàyyi leen démissionné dem ànd ji ak ñele pare ne bu ci amee ndomba tànk doyal na poste Pape Djibril Fall bi Déthié la bu ko Déthié jëloon bu la neexee tey nga wax wor la ku wor kat yéen ñi wor tey gis nañ fa ngeen mujj dañuy defar dëkk bi boo fi jaay ak réew dañ lay ñuus ci kaso bi même bu fekkee ne foofu la gënal ñu lay entretenir yéen ñu ngeen a xam ak ñaa leen koy jox yor seeni milliards di la ko jox seen affaire mais réew mi moom da nga réglé yaay kiy réglé ay mimeek ay maay boy fii yow bi nga ñëwee jógee fële PDS nga bokk kon comme man nekk ne da ngay jàpp ci combat bi pour wax ñu lay fes bi nga demee ba xool xaw ma lu ñu taxaw nga xëy ba leen dem tànn fa nga nekk jékki-jékki naan wor def ko ci bopp nit ñi yow da ngaa tànn Ousmane dañoo taxaw fii ñu tànn élection présidentielle nga dem wut wet ga ngay fare ji député jot nga wuti wet ga ngay fare ji lan lañ la wore lan lu la Yacine Fall def lan la Déthié def bépp Déthié mi ngay wax sax defuloo tous fii boo fi jaay ak réewande ci kaso bi la fii mag mu réew fi xew yi waaw lépp ak sa bijjaaw di jéem a jaay xamadi wala yu demee noonu
nekk Amérique di nit ki mën nga combattre Macky Sall saaga ndey wala nga tudd vie privée wala nga tooñ Youssou Ndour fii nga ñëw lu xëttal Youssou Ndour foo jaar xëttal keneen ak keneen naan xam naa lu dul saagay ndey Assane Diouf amoo matière da ngay toog xaar ti finira mal maa la ko wax li ngay def c'est pas sénégalais ku ñàkk jom nga. nañ ni ay militant dëgg lañu am. maa ngi def silence radio mais trop c'est trop aussi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.